alhamdulillahi sil ghufrani wal karami. jaaxle jeex na Eldas yi ñëw na restaurant bi gën ci dibiteri yi pâtisserie ak fast food ànd ak nag salle de conférence bu mucc ayib kon woote leen gaaw ci 77 823 64 70 76 586 21 21 77 195 25 24 76 354 44 44 restaurant Eldas yi bi nekk ci yoonu Mbàkke bi jàkkaarloog banque islamique mu njëkk ba moom la ñuy woowee le palais du goût. ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi. jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Senevision ñu ngi leen di nuyu seen mbokk Arona Cissé ci wàllum caméra bi ak présentation bi. mbokk yi àndaan nañu ak Serigne Cheikh Bara Fall di kilifa diine nekk fii ci Touba Mbacke Bari ci yoonu Ndindi nekk it Serigne Daara bu yëngatu ci alxuraanul karim taxawaayam yëpp mu jëmmale ko ci lu neex borom bi subhanahu wa taala jamonoy koor la ñu nekk incha allah mbokk yi fa séene di ànd ak yéen ci ay waxtaan yu am solo sëriñ bi nag tey kon ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar suñu waxtaan tey nag dañ koy jooyal jëmale ko ci njariñal xëdd ci koor ñu ngi lay nuyu asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ndokkeel yonent bi alayhi salaam dafa wax ne sunu boroom dafa namm ci yéen ak yombal waaye nammul ci yéen ak jafeñ yombal gi nag mooy namm na ci yéen ak yombal gu tegu ci ak aw yoon mooy li mu leen gàll ci aw yoon da cay namm ak yombal waaye it jafeñ gi it du ko teg ci biir nammeel gi nga xamante ne day wartif moo tax mu wax ne may nañ leen ngeen di lekk di naan ba ca fenku fajar ga mooy jël gu jëkk nag bu ñu ko waxee mooy bu ñu àggee ba toll ci diggante fi ñu natt waxtu salatu fukki minute ak juróom mbaa boog fukki simili ak juróom su ko defee ñu xam ne it nag sunna la du caagee nit ki rek da koy bàyyi déedéet li fekk amul ngant nga xam ne xëy na dafa am wéradi goog bu lekkee waxtu woo mën na koo sonal doon tele bunta lekk sax waaye na jóg naan benn buuxus ndox ngir mën a matal sunna ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moo nu gën a ñëwee xiif fuuf ndax moom mën naa dëkkee koor guddeeg bëccëg waaye teewul sàmmonte woon nag ndigal loolu ba daana ko def kon nag ñu xam ne kenn ku ci nekk dig boobu jotee na nga ci jóg yees lu njàpp naan ndox su ko defee façade maanaam sa yéene nda yéene ci sax moom du dog waaye nag nga gën koo yeesal rek daal di tàbbi ci koor gi ba keroog ñuy àgg nag ca sow jant ba kon mi ngi noonu loolu daal mooy xëdd lu war la sunna la suñu waral ab jullit doon tel du farate waaye sunna la te it lees war a def la nag du lees war a sàggane santaane wuñ nag jëfandikoo ci rek nag di lekk ba sa kollu diis kem ni ko ngembe yi di defee waaye nag nga mus aslëf ko defee naan as ndox it da ciy baax ndax dana la dimbali ci ak dëgër ndax am na ñoo xamante ni la ñuy liggéey day doon liggéey bu diis te bu ñu ndogoo rek bàyyi noonu laaluñu dara amaana bu bëccëgee mën nañoo am ak lor te loolu la ci lislaam di bañ kon lu ñu sunnaal la lees war a def la te it lu ñu war a barkeelu la ci képp koo xam ne mën nga ko nga bañ koo gannaawal. ak Senevision.com la crédibilité notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoo nag yéen. kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di Senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi